بسم الإله ينمو هاي بلا مناي ولا انتهاي بسم الإله ينمو هاي بلا مناي ولا انتهاي بسم الله ينمو هاي بلا مناي ولا انتهاي حمدا لرب خير مراب خير مغلب بالعجيداي لا زكاة بلا كفار ونزير من مفيداي لا دراب بلا دراب لا وخطاب مجيداي لا كرداي لا كزناي لا كالتجاي مجيداي يا من زفاني يا من أماني من جفاني بما وداي كاسر خيال بلا جداي يا من أجاب من استجاب بالإجابة في زنداي يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي زافلوهاي يا ذا الوهاد يا ذا الوجود كل بجود بلا انتهاي زاد وزال بلا خفال لجب زال جمر داي mbokk jullit mbokk taalibe yi mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen site bi di Sakase groupe Khelcom communication tey jii di ajjuma yemook ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre ñi ngi fii ci Mawahibou nag bu nu ko waxee muy pàkk yoo xam ne Serigne Saliou moo ko fàggaloon dongay tërbiye yi mooy ñi nga xam ne moo leen yaraloon boppam ba gërëm leen féetale leen fii ñu nekk fi di dundal seenu murid ak seenu taalibe xam ngeen ne nag tey jii jumaa joo xam ne moom lañ fi taxawaloon génne woon ko fi muy cërub jumaa ndax bërëb bu Sëñ Saliou ma sa sanc rek xam ngeen ne jumaa fay jiitu ci ay daaraam ci ay këram kon nag bërëb bii bi mu ko joxee donge yi dafa wax ne nañ fi def jumaa jooju nag day mel ba mu ko waxee la sun borom dogal mu nekk ci seeni xel nekk ci sunu xol moom la ñu tàmbalee bopp ba suñ jon tey ñi ngi fi nii di ko doxal jumaa jooju nag xam ngeen ne ñi ngi ci liggéey bi ngir bëgg koo ñoŋal ba mu gën a yéwén xam naa nag danañ ci ànd ak sunu kilifa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yar te ñun ñu yar ñu kenn ku ci nekk indi sa ay contribution yu am solo yoo xam ne danañ ko jëmale ci liggéey bi ndax juma moom alali jullit la kon nag lu gën a jege gën a yey ginnaaw mbirum sëñ Saliou la mbirum dongee te mbirum dongee mbirum jullit yëpp la mbirum jullit la mbirum murid yëpp la
kon nag daan ko ànd ak suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom la sëñ Saliou yar ba gërëm leen lu fa seen ànd ak ñoom ñu indi seen contribution ci liggéey bu am solo bi nga xam ne sëriñ bi daggoon na ko féetale ko donge yi daggoon fi jumaa joo xam ne rek moom dana yéwénal ngir mu jëm ca kanam incha allah. jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Mawahibou muy pàcc yi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké moom la joxoon ndongay tarbiya bi yéen àndaloon liggéeyub Serigne Touba boobu ñoom it ñu ànd ak moom ci àndan wu rafet ci àndandug taalibe ci àndandug ngor ba tax bi mu leen jébbal ka xam nga ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mën na kaa liggéey ci kattanam mën na kaa liggéey ci dooleem mën na kaa liggéey ci pas-pasam waaye fekk ci lu Serigne Saliou defal mu barkeeloo ko ci ñoom moo tax mu ne leen lii defal leen ko jumaa te it kenn ku nekk xam nga ne rek daa bëgg ànd ak ñoom ci toolub Serigne Touba bii la bëgg ëllëg bu dajeek ñoom ci kanamu Serigne Saliou Mbacké xam ne ndongo yi kat ñoo jëf li ñoo fekkoo kenn nag ci suñuy jëwriñ muy suñu baay Sidi Souane mi nga xam ne ni bokk na ci yoon programme yi jumaa ji at taxawaay bi yëpp bu paree dana jox Serigne Modou Sey mi nga xam ne ni tamit dina leeral ci kenn ku nekk rek sa barkeelu fi nga koy awale at kenn ku nekk rek boo sa yéene ca pas-pas ni nga ko bëgg a awalee ci jumaa ji ñu koy taxaw ba def mu ànd ak mbokku taalibe yëpp ànd ak magi ndongo yëpp ànd ak ñëpp ñi nga xam ne ñi nga seexu ñoom liggéey Baye Sidi naka ngeen taxawoo liggéey bi at ci yaatal ak ci leeral ci biir jumaa ji nga xam ne nii mooy Mawahibou. waaw jërëjëf Serigne Massamba Lo ñu ngi lay sant di la gërëm waaye balaa loolu ñu ñaanal suñu jàmbaar ji sëñ Saliou Mbacké moom mi waral lii lépp ndax dafay mel ni li nga may laaj ci sëriñ bi lañ ko doxoon ndax fii bul fàtte ni bi ñu ko nattee 790 parcelles la fii jumaa ji nekk tey buñ ko nattoon mu ngi war a nekk juróom-ñetti kër la war a doon yu mag waaye balaa loola lépp itam bi fi sëriñ bi ci nekkuk sëriñ bi lañ sàkk woon maanaam mu defal ñu fi lii su ma juumul juróomi weer biñ ko sàkkoo ak bi fi sëñ bi jógee dafay mel ni ci juróomi weer lay toll. loola nag ñu yeggee ko sëñ Cheikh bi sëñ Cheikh yégee loolu daal di ña doon dem di ci ko waxee man ca laa àndoon sëriñ bi ci boppam daal di wax ni loolu day bu ma demee ba xool ko ba mu wér bu soobee yàlla danaa ci jàpp bu baax la demal toog déglu ma. yàgg ca la ñëwal boppam fii taxaw bi mu ñëwalee boppam taxaw fii ak tàkkusaan daal di laaj bi mu laajee ma ne ko fii de nangami kër la doon waaye nangami kër lañ fi dëkk mu daan ni waaw bi ngeen toogee ba nga xam ne nii la demee dem ma yëg ko kon danaa ci jàpp daal di génne lu am solo muy ab million la daal di génne joxe ko daal di tàmbalee leen ko million boobee kenn ku ne daal di wut say barkeelu nag ñu di ko ci teg ba bi ñuy tàmbali mu ngi toll ci ñetti millions yooyu nag moom lañ jël tàmbali woon ci di doxal ba sëñ Massamba Lo ba fii jumaa ji toll tey jii. jumaa ji moom lu yaatu la ndax ñun sax dañoo bëggoon ginnaaw dañoo jàppoon rek mbir mi moom xam nga sëñ bi moom buy defar demoon nañ ba ni lii ëpp nañu doole waaye sëñ Saliou si la moo ni def leen sëñ bi dina leen ci fekk ñu daat koy yaatal waaye dama du takk nu mu toll waaye tuutee ko tee carré waaye 20 mètres yi juróom moom topp na te boo ko xoolee ni mu toll nii rek loolu la tuuti lañ ëppantee waaw foofu daal lañ nekk ci nag ba wax dëgg yàlla yëf yi di gën di xéewale ba fii mu toll nii. wax dëgg góor ñeeg jigéen mag ndaw ñëpp a ci jàpp nag wax dëgg yàlla waaw loolu daal Mawahibou moom noonu lay doxee ndax yaatal nañ ko ba fépp mu war a dem daal kenn ku ne yaa ngi ci noo ci bëgg a def rek def ko ci tey itam ñu ngi ciy def bu baax ñu sant gërëm. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar te di leen ñaanal ñëpp gudd fan ak wér ak i xéwal ci barkab Serigne Saliou waaye di waxate jërëjëfati Serigne Saliou yàlla na ko sunu borom fayal ci barkab Serigne Touba. waaw sëñ Massamba Lo ñu ngi siyaar bu baax a baax day mel ni jumaa ji de noonu yi ko jëwriñ waxee rek muy sëñ Sidi Souare noonu yi rek lañ ko tàmbalee noonu lañ ko dooree li ci amit mooy ñëpp kenn ku ci nekk rek biñ ko fondation ba bi muy raase sëkk baag lépp dañoo yoroon sunu carnet dugg ci kër yi kenn ku nekk doo joxe 1000 francs ñu bind ko ba weer wi saa su nekk weer wi dee 1000 francs lay doon ci lañ dajale da àggale ci fondation bi defal ci sëkk bi lu ñu am ñu di ko dajale ba gaa yu baax yi nga xam ne si ñooñ ciy fekk si kenn ku ci nekk di yëkkati lu am solo di ci def ñuy ànd ak moom loole lu ñu am rek daal di koy yëkkati ba fa mu mën a yem ñu yem fa ba yàlla dogal fii mu toll tey jii ci kuulaas bii sunu mbokkum taalib moo xamante ne si dafa am yéene yi barkeeloo kuulaas bi te waxut nungu bëggut aw turam feeñ ci tey mu jënd si maanaam moo barkeeloo kuulaas bii te bëggut aw turam feeñ ci waaye ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Serigne Saliou mi tax muy jëf yàlla na ko sunu borom fay ci barkeb Serigne Touba ndax li sunu borom wax ni képp ku ma defal lu toll ni tàggum yoo ci kaw suuf ci juma mu ëllëgee ma fay la ko njënd ci àddina yàlla na ko fayal ñun ñëpp mboolem ko ciy yëngu saw dërëm dem saw ñaq dem ci loolee nag ñu ngi sant suñu njëriñ yi nga xam ne ñooñu ci jox ndigal ñuy dox ci loola muy soññe bi ak addiya ju ñu waaye jox ñu dajale ko indi ko ci jumaa ji ñu ngi ciy soññi mboolem mbokk julli ak mbokk taalibe yi ñu xam ne liggéey bi fii mu toll day mel day door ndax ci xaaj rek lay toll
kon nag ñu ngi ci soññi képp ku ci am saw ñaq bëgg yéene ko cee def ñu ngi la ciy soññi nga def ko ci ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ñu ko ci soññi ñoo xam ne nag suñu mbokk yi ñi nga xam ne ñooy suñuy dëkkandoo rawatina waa Madiyana gii wax dëgg yàlla jàmbaar lañ ci jàmbaar goo xamante ne si saa bu ñu wootee ñu ñëw it gi ñuy julleeg bis yi ñu fiy defal muy bisi alxuraan yeeg yëpp ñun ak ñoom ñooy ànd liggéey bi kon ñooñee amuñu seen fay waaye nag suñu borom la ñuy jëfal yàlla na leen suñu borom fay ci barkeb Sëriñ Tuubaa lii daal maa nga xam ne maa ngi soññ kudub dong wala nga di soppeb Serigne Saliou wala nga bëgg a liggéeyal suñu borom ci kaw suuf ñu ngi la ciy soññi numéro yi nga xamante ne si nag moom la ñuy affiché ci kaw suuf moom nañ jox numéro Cheikh Touba dana affiché numéro yi nga xam ne képp ku ci bëgg a barkeelu rek boo jaaree ci numéro yi sa addiya dana agsi kon nag ñi ngi sant ñëpp tey jégalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu di sant ñu ngi leen di sant cant koo xam am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem ndax lii ba ngeen ko dalee def yàgg na ci jotal gi ak yaatal gi lépp lu dong yi nekk yéen a ngi koy jotal di ko yaatal kon nag yàlla na leen Serigne Saliou fayal boppam barkeb Serigne Touba di ñaanal Serigne Cheikh suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ni ko Baye Sidi waxee rek kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu baax gërëm leen wax dëgg yàlla di santaat jëwriñ yi bu baax a baax ndax keroog bi ñu tegee xeer bi Serigne Cheikh ñëwee fii wax ñu ne dama bëgg fii daal ndax Serigne Saliou ci njëkkug Serigne Saliou moo ñu joxoon barab bii na jumaa dafa bëgg ñu tabax ko fi yàlla dogal suñu borom mu ki waat Serigne Cheikh ñëw fi ànd ak Serigne Bassum Serigne Abdou Khadir ñëw daan ne dama fa ndigal Serigne Saliou laa fi bëgg a mottaliwaat ñu ne ko bisimilah ñu tàmbali bañ dikkaatee bañ teg xeer wi mu daal fi yabalaat sëñ Moustapha Bousso ne ko tegal ñu xeer wi keroog lañu yëkkati liggéey bi teg ko sama loxo waa mooy bu yëpp wañu ko waat donc yëpp wañu ko waat ne sëñ Ousmane Diouf moo jiital man Maguette Gueye mii ma nga nee toog ak sëñ Moussa Gueye mii ak ñii ñoo ko yor liggéey bi ñoo yor liggéey bi boobaak léegi nii ñuy dajalaate suñuy fukki dërëm suñuy juróomi dërëm suñuy fukki dërëm suñuy juróomi dërëm di tabax ku am saako ciment buñ toogee ba mu yàgg ñu gëj fee liggéeyaat nit ñi dem wëriwaat nit ñi daal dem wëriwaat dem kiiwaat ñu demaat mbokki taal bi am benn waaju baax dana ma bu mu tudd turam wax dëgg yàlla woon yàlla ak yonte bi jëm Sëriñ Tuubaa boobaak léegi nii keer la ma waat na ma def na ci lu mat 7 millions yoo xamante ne si ne coulage bokk gu ci ñu wàññi ko waat xoolal 7 millions ko dugal ci suñu donge yi la bokk moon na wax turam waaye dana bu ma kenn wax turam ñun nag xam nañu aw turam waaye nag bëgg naa moom neen ñu nëbbal ko moo tax ñu nëbbu ko waaye jàmbar ab dong Sëriñ Saliou dong la yaakaar benn moom dong la yaakaar bi loolu amee ñu di kaat ne ko ñu ne mën nañ ko taxawaat liggéey ko boobaak léegi nii ñoo ngi ciy xëy di ci liggéey ba mu toll ci fii tey jii maçon yii ma àndal nag wax dëgg yàlla man sama xol daa sedd guyi ci ñoom ndax keroog ba ma leen wooye ne leen jumaa yi Sëriñ Saliou ji la ñuy liggéey lañ ma di soxlawuñu dërëm soxlawuñu kii bu aw xeer sax bëgg ñu mu ma yëkkatoo barki Sëriñ Tuubaa bëgguñu ko jërëjëf Baye Ousmane kon lu jóge ci xol lu nekk rek day fees te noonu lañ koy àndoog ci biir jumaa ji ndax jëwriñ yaa ngi fi tey ñi taxawu liggéey bi tamit ñi ngi fi. siyaare bu baax sëñ bi waaw liggéey bi moom ñu ngi si kawam di liggéey waaw liggéey bi moom wax dëgg yàlla liggéey Serigne Saliou moom dafa jar lu ne moo tax ñu bàyyi suñu te yëpp ñëw si jumaa ji di liggéey waaw liggéeyal Serigne bi rek moom moo ko jar moom. waaw Serigne Saliou moom. macha allah jërëjëf kon Serigne Cheikh Touba moom mi ngi noonu daal. lépp su kawe na njort wax dëgg yàlla ndax liggéey bi bañ commencé santaane ba léegi nit ñi bépp doo nga Serigne Saliou bu ko dégg te mën a teew nga ci liggéey bi. di ñaan nag ñu yaatal ko bu baax a baax te liggéey bi xam ne yëggagut bu tool daanaka day doog toll ci xaaj bu ñu waxee daanaka day dool ndax fi mu ne ñu ngi nekk ci dal yi di ko kuule buñ paree war nañoo raax war a defar ay yeneen finition yu ci des ak yëpp di ñaan daal képp ku dub dongam Serigne Saliou ñu ngi la ciy woo di ci woo magi donga yëpp ak ñëpp koo xam ne jumaa ji boo ko doon xayma ci yaatuwaay ak ci guddaay moom ci li muy toll waaw jumaa ji moom yaatu na war naa mat 20 mètres carrés ëpp na ko sax ci gàttal noonu rek ci kiiwu carré bi xam naa ne nag moom liggéey bi moom wax dëgg yàlla mucc na ayib comme sun mag ñi ñoo fi nekkoon Baye Ousmane Diouf ak Baye Guèye ak ñooñu ay sëñ Modou Faye Massa mi nga xam ne suñ borom dogal na mu jiitu ji di ñaan suñ borom yokk ay leeram taal si barkeem di ñaanal mboolem dong bu fi teew daal yàlla suñ borom yokk say xéwal bu baax a baax ci barke Serigne Saliou Mbacké. suñu bokki dongo yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare man soxna Ndeye Samb maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay di santaat bu baax a baax suñu jàmbaar di Serigne Saliou Mbacké yal na nu saa borom yàlla yokk leeram te taas nu ci barkeem di ñaanal suñu sëriñ yi bu baax a baax di leen ñaanal fan wu gudd lool wa ànd ak wér di leen ñaanal tàmbali bu yegg ci barke Serigne Saliou tàmbali mu yegg yombul waaye yàlla moo mën a yeggale yàlla na ko yàlla yeggale ci barke Seydina Mohamed barke Serigne Saliou Mbacké di rafetlu nag lii ndax am na solo trop waaye nag tey ku ñëw mu waaye bi rek gis nga lu kenn musta gis muy donga yu takk àndandoo jàppoo
mën a liggéey jàkka ba di ko kuule bis ni ci tey jii tey ba boo nga ni yaa ngi koy doog a gis mbaa boo ko gisee boo nee benn tey nga ko ñaareel ñu di ci sant lool nag di ci sant waa kër gi di ci sant waa kër gi yëpp nag bàyyiwuñu kenn rek bàyyiwuñu kenn damaa mënta wax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ànd ak soxna Thialla ko yàlla fayal di sant suñu borom kër yi ñu booleeg Serigne Saliou ndax ñun amatuñu seen fay ndax ñooñu boole ci biir waa kër Serigne Saliou kon ñu ngi sant bu wér a wér di sant suñu jàmbaar ja Serigne Modou Faye di ko fàttaliku di ñaan yool bu ñu fi am rek yàlla na ko fekk fa mu tëdd di sant suñu borom kër yi bu baax ndax lii lépp ñoom la di ñaan nii ñu ko taxawee di ko kuule yàlla nañu dund ba suñuy sët ñu nit di ñu ci awu sant nañ ñëpp daal di sant suñu jëwriñ ji Ndey Samb ak soxna Asso Aydara di sant waa waañ wi wax dëgg yàlla ñëpp jàmbaar lañ ba ñu nee coulage bi ba tey kenn tëddul kenn taxawul ndax lépp rek bëgg lépp baax kon nag lépp luñ ciy sàkku rek yàlla nañ ci suñu borom defal lu kawe suñu njort. nga xam ne lii lépp tey ñoom la ñuy ñaanal Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo waral lii lépp tey Serigne Saliou Mbacke ci mbébétam moo ne woon moyen bu naa fi def leen fi juma di fi gàmmoo ñun donga yi ñun ñëpp ñu déglu sunu sëriñ bu baax boobu nga xam ne moo ñu defal lu baax lii tey ñu koy tarbeewu di ko topp ba heure bi bañ defal ñu tey sunu jumaa ji ñuy ñaan bépp donga boo xamante ni rek def nga ci sa ñaq ngir sa jëmmi sëñ Saliou mi nga xam ne moo fi mébétoon lii tey ñu ngi lay delloo njukkal di ñu koy ndax jàppale nañu ci ñu bari ndax bu doon ak ñoom it tamit lii lépp du am yàlla na yàlla defal tawféex ñuy ziar nag suñu sëriñ yu baax yi nga xam ne tey ñoo ñu fi indi ba lii lépp am muy dongay sëriñ Saliou bi yàlla na yàlla defal leen tawféex ak wér gu tax ñuy nekk jàmbaar waa sëriñ mooy bu bay tax lii lépp ñu am fi ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ziar. kon nag ñu fekkoo kenn ci suñu jëwriñ Serigne Seydina Diagne bokk ci jëwriñu mag yi nga xam ne ñoo féete fii ci Mouhaïbou nu war koo mën a laaj moom it nu mu gisee liggéey bi ndax ci ñi fi juute la bokk bi ko sëñ bi dagge fi la ko fekk kon nag danañu indil tuuti ay témoignages ci jumaa ji ak bërëb bi nga xam ne mooy Mouhaïbou te sëñ Saliou joxe woon ko sëñ Seydina Diagne gis nañ ne jumaa ji nga xam ne moom la donge yi génne woon ci bërëb bi ngir fas yéene ñoŋal ñu ngi koy taxawal pëstéef boobu ak taxawaay boobu ak taarixu jumaa ji ak taarixu Mouhaïbou gi loon ci indi ci ak leeral incha allah sëñ Seydina Diagne. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di leen siyaare bu baax di ñaan ci barkeb Serigne Saliou suñu borom defal nu tawfeex ju gën a yaatu defal nu ay xéewal lool ba sémb yi ñu sémb yëpp ñu mën koo eggale waaw Cheikh Abdou Lahad xam naa ne bu dee barab bi moom bu dee taarixu barab bi moom defe naa ne ñu bari xam nañ ko mooy sémb la bopp Serigne Saliou woo ko amoon ci ak njabootam nga xam ne ñoom la àndaloon liggéeyab Serigne Touba bi mu amoon yéene yi berlin barab seen barabu bopp boo xam ne ku jóge ca daara ja di nga am barab boo dëkkee ci loolu la yàlla dogal ñu tàmbalee fii biñ defee fii demee liñ fi jot a joxe ci pàkk ëpp na maru na juróom-ñaari téeméer ak nangam ginnaaw bi ñu am yuñ ci dolliwaat ba mu mat junni ak junni bu topp daal. ñi ngi ziar bu baax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou wax dëgg yàlla bañ ko door tàmbali moo ko tàmbali si moo ñëw ba fii ñaan ci joxe ci loo xamante ne bii ci lañ ko tàmbalee gannaaw loola itam donga yi nag ñoo ci topp di joxe seen i ñaar téeméer fi ne waa koñ bi dañuy def weer wu jot ñu ne kenn ku ne nga jox ñaar téeméer waa koñ bi donga yi yëpp itam laajaloon laaj am na lu sas wuñ leen sasoon mooy kenn ku ne joxe woon ñaari junni loolee nag wax dëgg yàlla nit ñi ñu ngi ciy góorgóorlu seen kam gàttan moo tax ba liggéey bi fii mu agsi tey mu agsi xam sëriñ bi ak xam lépp loo xam ne sëriñ bi xam nañ ne mébétu sëriñ bi la donga yi teg nañ seen tànk fas yéene loolee mu egg lool nag ci la mooy ci li ñu nekk ba léegi rek waaw. waaw kay jërëjëf Serigne Seydina Diagne ci contribution yu am solo ak leeral gi nga xam ne leeral nga ko ci cosaanul Mouhaïbou ak jumaa ji mu mel ni donge kenn ku ne fexe nga fenn takk seen digg xàmme woo commerçant bi xàmme woo seen daara bi xàmme woo kimit nga xam ne day bay kenn ku ci nekk ñëw nga takk seen digg ngir fas yéene Diagne te mel ni ku nekk xel comme di liggéey yëg-yëg boobu loo ci amee ak it nan ngay soñ ñi nga xam ne ñi ngi gis image te xamagun lii na am na wala boog buñ ko amee nun leen di mën a wax buñ ko xamee nun leen di mën a wax ban jaar ci yoon yi mën a ñëw liggéey ko te xam ne li seen yëf la waaw xam nga yëg-yëg bi ñu am moom mooy yëg-yëgu ne jàkk ci liggéeyub Serigne Saliou bi li mu doon liggéey ci taalibe yi maanaam xam guñ xam ne liggéey ba jariñ na tey moom lañ jàngate ci lii ndax lii tey ñi koy dajale ñun maanaam ci bu dee ci wàllu saayir duñ boroomi am
bu dee ci saa yi rek kenn ku ne sa bopp daanaka moom nga tal waaye teewut xam guñ xam ne liggéey maanaam xam mébétum Serigne Saliou la ak bëgg-bëggam moo waral ñoom ñëpp kenn ku nekk donte téeméer nga yor boo xëyee joxe juróom fukki sa kër joxe juróom fukki jël ci jumaa ji loolu gis-gis bi ma ci am rek mooy ñoom ñii xam guñ xam Serigne Saliou ak xam maanaam liggéey xam ne liggéey bi mu doon liggéey ci ñoom liggéey ba àgg na fa mu war a egg maa ngi lay xamal ne la fi mu ne tey biñ yàlla dogalee ñu dem ba toll ci di waaj a kule nga xam ne mooy séance boo ci mujj kenn ci dongo yi koo xam ne nañ ko nëbbal turam fi ne moo tàmbalee ca loola ba tey ci kuule bii daanaka lépp fi ne li ci ëpp ci moom moo ko joxe waaw te kenn la ci dongo yi Serigne Saliou yi am nañu tey boo demee ñoom sëñ Moustapha Gaye ñu ne Italie ak ñoom sëñ Daam Jaxate ak sëñ kii Samb te fi yónnee nañ fi téeméeri junni fi mu ne tey jii rek yónnee nañ téeméeri junni waaw ñoom sëñ Moussa Niang ñoom ñi biñ yëgee ne dañuy liggéey fii ñi yónnee nañ ab ceeb ñi yónnee sëñ Matar Jaxate nga xam ne joxe woon na fi am na ñaari yoon yoo xam ne bu ci ne defe naa million la fi joxe woon wala boog joxe na fi benn yoon boo xam ne million boo xam ne këram lañu ko joxe woon te amoon na yu ko jikkoon ñu mel noonu ak donga yi nga xam ne seen ñaar fukk la ñuy teg ak seen fukki dërëm ak seen i juróom waaw nga xam ne tey li am solo ci jëf mooy kenn ku ne fa nga toll nga jëfe fa ndax boo nee damay bàyyi ba am alal door a jëf yaakaar naa amaana boo dul jëf ndax bu fekkee yàlla namul ci yow nga am alal kon doo jëf waaye ñoom néguñu loolu kenn ku ci nekk la nga am muy néew mu bari yaa ngi ciy jël di ci def la nga man kon nag yëg-yëgub sant lañ am yëg-yëgub xam kañaat Serigne Saliou gën koo gëmaat gën a tàmbale ci moom te yem ci moom ñun man gëm-gëm boobu laa am man waaw yëg-yëg boobu laa am waaw kay jërëjëf Serigne Seydina Diagne jërëjëf Serigne Seydina Diagne jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp seen groupe Khelcom communication xam ngeen ne ñu ngi woon fii kon ci Mawahibou ci quartier donga yi noonu ma ko waxee tey boo ñëwee sa xol day sedd day mel ni bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jógee Makka jëm Madina ni ñu engagé woon jàkka ji ci taaru kenn ku ne takk seen digg kenn ku ne jàpp ne coono bi ci wala rëpp ak ngërëm li kon nag gis ngeen ko jëfe ngi ni daal joo xam ne sunu ginnaaw képp koo xam ne bëgg ngaa jëfal Serigne Saliou soo ci dugalee sa ñaq sa jëf dana àgg kon nag mbokk yi ñu ngi ci woo ñëpp Serigne Saliou waxoon ne joxe bi dafa jiitu laaj bi moo tax dongee ñoom duñ tàllal loxo di laaj kenn luñ am def ci waaye nu ko indi ñu dugale la ci ndax yéene na ñëpp yiwi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.